votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. eɗen mbiyamo bisimilla makko bisimilla makko e galle makko bisimilla makko e nokku makko o wi caggal ɗum eɗe men huccande golle ɗe won almuɓɓe foɗɓe reftade timminɓe qur'ana won fadaɓe noon nana e bolol cuwa yettade so tawi ɓen jettima ko nden ganniɗen inchallahu alluje ɗe defte eyamirore ceerno men ceerno Mouhamadou Lamine won o wi ko ɗum tan woni ko yettinanno dental ngal o wi ceerno men ceerno Sada ina yetta dendagal arbinoɓe fof caggal nde o yetti jinnaɗo o yetti ceernajo o omo yetta bandiraɓe arbinoɓe fof kala ɗo neɗɗo wawi ummorade omo yetta hoddiɓe ɓe kadi o yetta bandiraɓe ɓe fof omo yetta sehilaɓe ɓe fof e musidɓe ɓe fof almuɓɓe ɓe fof ay almuɓɓe kadi wonɓe ɗo e campement ɓe fof joomen duuɗe ɓe fof gacci duɗe mumen gacci janngingol mumen gacci haajuji mumen gila subaka ɓe ngari ɗo ɓe gonde ceerno Sada e ñantande ɗum ñalawma o yo Allah jaɓanen ɗum sa yi ɗum wayi noon koye ceerno Sada ala almuɗo dañowɗo haaju tawa ceerno Sada arani dari hen ñalli ɗon acci haajuji mum fof ɗum tagi gueɗe almuɓe ɓeene jaraniɓe accude haajuji mabɓe ɓe ngari wallodirde e ceerno Sada e jonde nde ɗum tan juttinannomi hen jarama ceerno Mouhamadou Lamine won o wi ceerno akramaka Allah fi dunya wal akhirati kama akramtana ma sha Allah andinde julɓe ɓe mawɗo dental bange almuɓɓe bange seeremɓe bange almameɓe bange haalpulaar en jannginoɓe e nokku he wonde ko ceernajo biyeteɗo Mouhammadou nil Muntaqa jettaɗo taal kañum Allah ardini ɗo sa ardini ko Allah ardini tan a fofti hokkude geɗal haɗata geɗal mo ala geɗal rokkata geɗal ko hokkude geɗal ɓeydata geɗal min beltima no feewi no mbiruɗani ceernajo o noon so woni mawɗo woni gardiɗo ko neɗɗo nootiɗo inde mum Mouhammadou nil Muntaqa ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko woni Mouhammadou nil Mujtaba kanko woni Mouhammadou nil Murtaba kanko woni Mouhammadou nil Mukhtar kanko woni Mouhammadou nil Mustafa ceerno Mouhammadou Muntaqa min beltima e yiidema minen komin hoɓɓe mon onon goni jaatijeeɓe amen onon kadi bismotomin ɗo ɗo gonɗen ɗo koto golle ɗe huccanede to bange
alqur'an defteteɗo so nden yonti noon onon hoɓɓe ɓe onon hoɓɓe ɓe eminen hoɓɓe ɓe enen fof ken hoɓɓe deftere Allah woni jaatigi men ko nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kañum jaɓɓoto en sen jettima kañum kadi bismoto en nawta en to Allah hode ɗum noon konnguɗima faade e hoɓɓe ma an e bande en an e musidɓe ma ɗum nanto juuɗe ma gooto e jinnaɓe to bange suka o Ahmadou Muntaka mbiyen ceerno Sada sen jeehi jaataɓe mbiyen Ahmadou baabiraɗo wiyete Muntaka walla wiye Hamidou sen duttima Bumba mbiyen mo ceerno Sada jinnaɗo makko jinnaɗo men mawɗo men moƴƴo men tedduɗo men ceerno Bouye Sy Allah yettinimo e dental ngal joni kanko ne ko jiyaɗo Allah kanko woni oɗo jiyaɗo Allah woni jinnaɗo sukaɓe ɓe machallah oɗo ceernaji biyeteɗe ceerno Ahmad Tijani سمي شيخ الأخبر والكبريت الأحمر شيخ أحمد التجاني ولأولو جيال الله إني راد شيخ تجاني بيشير يحيى باس تنبومبا شير يحيى باس رضي الله تعالى عنه من حاملي لواء القرآن في زمنه رضي الله تعالى عنه وجنجني القرآن كاد غورنام ودني كدي كرامة القرآن كونكو جنار مكو ذات يوم وميدي ساد دفتر بقر برب الناس في يوم واحد أخبرنا الخبر شيخ داود سار المنتسب بوالله في فوتا والله في لاو من ناحية عبد الله والو ويتشيرو حق المؤمن نوتادم وميدي ساد بقر هابل بالناس حزباجي تفاندي جيغوم تيموجي تيمدر اسابو اناي on noon jibini oɗo o kadi woni khalifa makko woni noon ko caggal leydi kono ko arsugue men arde mo hawrude heen kono kankone kadi ko arsugue makko ko Allah hokka ko nelaaɗo fecca sallallahu alaihi wasallam wi Allahu mu'in wa ana qasim Allah de hokka kono ko min fecca ɗum ko dokkal Allah ko feccere nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ceerno Sada noon lillahi alhamdu wa shukru kala ko dañe moƴƴere haade ko moƴƴere omo haandi heen o wi bi adabihi wa waqarihi wa sakinatihi wa ijtihadihi wa amalihi ɗum ko gollal makko o ko jamma Cheikh Tidiane baɗetanoɗo leylatul katmiya haqqe e needi makko noon o wi haade eɗen mbaɗa ko waɗata ko o dartina o yowa haa komin ko yawta kankone kadi o rewa heen en mbino joni joni hokkude gueɗal haɗata gueɗal kala garɗo noon yo andu o jamma ko seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantiten kono askirina ko e taani almuɗo makko giɗo makko Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ceerno Sada yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah mawni kadi yo Allah barkin min belti ɗumin donima ɗo ɗumin doni koye amen ɗumin doni almudere ɗi pop tawaɓe ɗo ɓe noon
e gardugol ceerno Muntaka min al alif ila al yaay afa ha kodda yo Allah yo moƴƴere on teddini min firi ko firti ko oɗon teddi mo teddani teddinta mo moƴƴani moƴƴinta mo yiɗani horsinta mo nafani naftata oɗon ɗacca haqqe min calmini sohnaɓe ɓe kadi golle maɓɓe e balle maɓɓe nayi e nder golle he kala ɗo gorko dari debbo kadi darotoɗon kullu rajulin azimin wara'ahu imra'atun sa'idun tusa'iduhu yettode wodni Allah on jarama Allah addani en joni Seyyid Sharif Mahmoud ibnu الشريف محمد الأمين الكائن في مبور فليتفضل مشكورا kenn ci ñoom rek ku nekk ci ñoom danaa wax sa wax rek ba mu gën feddale ci Ceerno Aliou mii koo xam ni moom dafa taxaw boo ko waxee mu taxaw wax ko taalibe yépp ku ci nekk mu yëgal ko mu nangu toog taxaw boole taalibe yépp def leen benn say sens boobu la ñu am man maa amoon sens ñu fekke fii ku ñuy naan Ceerno Ousmane Sow yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu moom moo nekkoon fii magu taalibe yi mu jàppale ñu fii ñun ñépp ñu jox ñu cër ci dëkk bi ñu rus ñu ci ndax moom Ceerno Ousmane Sow nee na fan yi passé la dellu ci boroomam ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm loolu ci sunu sens la bokk ba ñu fi ñëwee ba léegi ñu ngi lay xamal ni Ceerno nii la ñu fi nekkee ñun tamit kontaan nañu ci sa teewaay fii loolu sunu yokkute la ndax lii baax na ci taalibe nga toog ba sa kilifa ñëw mu fekke la ci sa ëtt say xarit ñëw fekk la foofu ñu xam nan nga nekkee fii ñu kontaan ci ñu ñaanal la loolu lu baax la léegi nag moo tax Ceerno ñu ngi koy ñaanal baax nee na gudd fan ak mujj bu rafet nee na yàlla nañu yàlla jàppale yàlla na la yàlla kattanal yàlla na nga yàgg jiitu nga ñuy fekk fii ngay ñëw fi di ñu fekk fii ngay fekk fi lu mel nii nee na waa dëkk bi yépp ñu ngi lay sant di la gërëm nee na bàyyi wuñu kenn nee na dëkk bi dëkk xam-xam la nee na ay borom xam-xam lañu fi fekk nee na sunu waajur bu ñu daan wax Alaji Ibbu Saaxo mu ngi fi di def salaatu tasbih chaque année ak ñeneen ñu mag ñu fi nekkoon mel ni moom ci biir dëkk bi bare nañu lool waaye terewul fépp fu ñu gis taalibe dañ koy teral nee na fu ñu nekk sunu koñ nee na tuuti na taalibe bu yelwaan bëccëg fekke amoo waajur bi nga xam ni moo lay tibbal añ nee na loolu cër dëkk bi la ñu ngi leen di ñaanal mujj bu rafet yal na leen yàlla fay yiw bi jaahi faati salaatul faatih nee na yéen gan yi yépp bismillah السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قديما وقيل قديما تكلم تعرف وخل ñu xam la li nga nekk mag nee na defar nga rafetal nga defar nga nee na matal nga nee na sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki leen jiitu mu ngi ñëw waaye ñoom ñi fi jiitu tamit li ñu nekk doomu kilifa bi nee na xam nga Sërif Mouhamadul Amin
fuuta si Fuuta kambo woni mawɗo moom moo foyu magu sarif yépp ko ɓesgu makko woni nee na njabootam ñoo fi nekk ko jibini ko nee na li mu am ci ay njaboot e ko jibinana ko ak ñiñ ko jural ci ay njaboot fof kambo jibini lépp moom moo ko jur koko Sharif Ahmad nee na kii Sharif Ahmad la koko Sharif Mouhamadou kii Sharif Mahmoud kii Sharif Mahmoud la koko bi Sharif nee na kii doomu Sharif Sharif Ahmad woni Mouhamad woni Mouhamad kamɓe ɗi fof ɓe tañaɓe Sharif waaye ñoom ñaar ñépp ay setu Sharif Ahmad lan o woni mawɗo kii mooy mag e dow oɗo ak si kaw kii kono bamum oɗo waaye waajur kii nag woni mawɗo mooy mag e bamum oɗo ak baayu kii ko tañaɓe Sharif yépp setu Sharif Ahmad lañu tokaraɓe kadi nelaɗo Allah nee na seen turandoo tamit yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ela sallah sallam nee na rasul sallallahu alayhi wa sallam kanko wiyete Mouhammad moom mooy Muhammad kanko woni Ahmad mooy mu Ahmad kanko woni Mahmoud mooy Mahmoud wa shaqqa lahu wa shaqqa lahu min ismihi yujillahu dhul arsi mahmudun wa hadha muhammadun ay nelaɗo Allah nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wiye Mahmoud mu ngi tudd Mahmoud tanum oɗo nee na waajuru kii o ko tokata ceerno Bocar nee na kii turandoo Ceerno Mouhamadou Bocar Kane kono ko ɓi ceerno Mouhamadou Sada Ba waaye doomu Ceerno Mouhamadou Sada Balla kono ko tanum tanum waaye setu tanum Cheikh Mouhamadou Amin waaye setu Cheikh Mouhamadou Amin Baal ɓurɗo e mantude nelaɗo nee na kooku mu ngi dundoon def dundam yépp si tagga yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jam ana e Mahmoud nee na bu sama xalaat ñëwee ci Mahmoud mi yimata tagaɗo duma way kenn ku ñu sakka ci kaw suuf wadde gandi nelaɗo wiye Mahmoud loolu moo tax nag war nañu xam ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tudd Mahmoud emin gandi noon ñun xam nañu nag o ko mawni li kii sa mag la kono ba makko waay waajuram ko miñum bamma sa rakku papa la anne ɗo gonɗa miñum waay yow fi nga nekkee rakkam kono bamma woni mawɗo ɗo fi sa papa fi mu nekkee mag haala e konngol makko nga wax ci sa kaddu papa on wawi neldema moom mun na la yónni anne ɗo wawi neldema yow tamit mun nga ko yónni kulli so yirabi ila asli nee na lépp rek lu ci nekk rek ñu delloo ko ci askanam emin keeɗi on ñu ngi leen di déglu emin ketti on ñu ngi leen di dégluwaat son kaali ko duwaw su ngeen waxee ñaan la son ndima kadi ko duwaw su ngeen ñaanee tamit ñaan la machallah macha allah barakallahu fi barakallahu fina wa fikum baraka aleykum wa baraka aleykum wassalamu aleykum wasalaamu aleykum wa rahmatullah mawlana muhammadin alayhi salatu wassalam nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nee na lii dafa diis ci ñun yëkkati fii ay kaddu nee na diis na sunu kaw lool lool waaye pexe amul buñ la waxee nga wax fokk nga wax nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu fi fekke ñépp nee na suñu sëriñ yu fi nekk ak kilifa yi ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu nee na ak mbooloo taalibe yu ñu fi fekk ñépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare nee na sunu mag Chérif Ahmad Sidi buñ ko nuyee nuyu nañu mbooloo ñu fi nekk nee na buñ ko nuyee tamit nuyu nañu mbooloom dëkk bi yépp nee na ñu ngi nuyu kilifa dëkk bi ak kilifa bi nga xam ni moo jiite taalibe mbootaay taalibe bi fi nekk ci dëkk bi nee na bàyyiwuñu kenn nee na ñu ngi beesalaat nuyoo ak ziyaare sunu kilifa sunu mag bu tedd bi nga xam ni mooy Ceerno Jamli Wan yàlla yàlla guddal fanam nee na ñu yàgg am banneex pour di ko gis nee na ñu yàgg am ci moom jataay yu mel nii kontaan nañ bu baax liñ ko fi fekk nee na ñu ngi nuyu ki nga xam ni mooy sabab sunu toogaay bi ba ñu ñëw fii ñu ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm moom Ceerno Saada Si
nee na ñu ngi leen di jottali nuyoo ak ziyaare ki nga xam ni mooy sunu waajur Cherif Mouhamadul Amin Haydara. nee na fi mu toog foofu mook ñun ñoo bokk jotaay bi. nee na moom moo fi ñëwul. waaye yéene bi ak xol bi mu ngi fi. ak mbugeel bi yépp mu ngi fi si ñun. lépp lu ñu fi mun a jëf mook ñun ñoo ci bokk ñoo ci ànd. nee na ñaanal na waa jataay bi yépp. nee na mu ngi nuyu Thierno Mouhamadul Amin Wane si ak mbooloom dëkk bi yépp. nee na mu ngi nuyu borom daara ji Thierno Ahmad Sy Cherif Mouhamadul Amin si lamminam la ñuy wax. nee na nuyoo yim ko yóbbante woon moom la leen di jottali nii. nee na moom xam na ni sunu cofeel ci moom ak sunu mbugeel ci moom xam na ko bu yàgga yàgg. nee na léeg-léeg dañuy ñëw ci moom. nee na Cheikh Mouhamadul Amin moo ñu jiitu ak sifa bi nga xam ni sifa bu gën a rafet bu gën a dëgër. nee na ni mu daan defee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na sahaaba yi ñi daan ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ñu ñëw ci moom di ko ziyaare. ñu ñëw di jot ci moom mbaax. nee na buy ñëw kër Cherif Mouhamadul Amin noonu lay ñëwee. mu ànd ak ay taalibeem ñi nga xam ni moo leen jàngal ba wattul leen alquran. ñu ñëw xool ko. nee na ñu xoole ko bët mi nga xam ni dañ koy màggal. ñu xool ko bëtu mbugeel. nee na Cherif kontaan ci ñeen. nee na léeg-léeg day kontaan ba dul xam nan lay def ci ñoom. nee na loolu mbugeel kese moo ko mun a def. loolu moo tax mu yónni ñu fii. ma ñëw wutu ko fii. maay nag awma fi kàddu pour ma fi tase ak sama mag. nee na warul woon sax ma toog ak ci moom benn photo yi. waaye Cherif Mouhamadul Amin Wane moo ñu jël teg ñu ci kaw pour ñu toog ak moom. nee na ñun suñu famille si ci loñ am nañu aada. nee na buñ la magee même bu dee benn fan say mag lañu rek. nee na moom mooy sama kilifa fii. nee na kontaan naa li ma ko fi fekk. nee naa ko bismillah. nee na moom ak ki mu àndal. Ceerno Mouhamadul Haafas Ba. nee na setu Ceerno Bokara Alpha ci Hoore Fonde. nee na borom xam-xam la. borom xam-xam la bu baax a baax. nee na moo tax bëgguñu guddal. nee na dañuy gàttal rek ñu ngi nuyu Thierno Mouhamadul Amin Wane ak booloo ñu fi nekk ñépp. nee na mag bi fi nekk mun na jotale lépp insha allahu taala. jërë ngeen jëf.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها وكان الله على كل شيء حسيبا صدق الله العظيم nee na ñu ngi sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi naan sunu sëriñ Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu yal na banneexu yàlla nekk ci kawam nee nañu nag bu fekkee boo amee kuddu doo lakk nee na Seydi Cherif Mahmoud nee na waxagul nee na bu fekkee waxtu bi lii rek la ñu may ñu doylu ci nee na waxagul nuyoo waajur bi ko yónni fii la yegsil loolu la jottal waaye sunu kaddu nag dafa bëgg man mii ma wax ko waaye moom Cherif Mahmoud sama rakk la sama xarit la nee na sama koo xam ni moom laay am bàmmeelu biir ñoo bokk lépp ñoo bokk mbuur ñoo bokk ciloñ ñoo bokk fuuta lépp nee na wax yombul bu fekkee xam-xam mooy wax mun na wax suba ba jant saw lépp lu mu wax du bokkook li mu waxoon waaye ñun nag dañuy nuyoo rek bu xajee ñu delloo ko sunu kaddu dañ koy delloo ci moom bu ñu yónnee tamit dana dem ndax ñu ngi xool sunu bopp fu ñu nekkee jaamu yàlla ñu nekk jaamu yàlla bu fekkee ahlu bayti buñ ko xoolee bët boobu ñu dindi lu ñu nekk ñun bu ñu yónnee ñu dem ndax yonent bi setu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maqaama boobu ñu ñëpp si bokk yam nee na sunu kaddu nag ñu ngi ko teg ci sa loxo yow Cherif Mahmoud ñu ngi nuyu Ceerno Saada ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk foofu la nee na xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa allamahu foofu la nekk man de moo ma gën man jànganaa waaye jàngale wu ma
kanko jangi moom jàng na jangi ni mu ngi jàngale omo e maqama mu ngi si maqaama ceerno jamli Ceerno Jamli hay so fotaani nee na bu ñu maasewul so ceerno en taami ha goɗɗo yonati bu ñoom ceero bu ñu waaxoo ba ca kanam ba gisatu leen rewa e maɓɓe kam da leen topp dana leen topp wasa to dotte ɓe daroyi fof mun na nekk ñoom fu ñu taxaw rek oto yaɓe moom dana fa yegg min beltani ceerno jamli ñu ngi kontaan si Ceerno Jamli emin ceerdanomo ñu ngi koy seedel seedeji keewɗi seede yu bare moƴƴere makko sa mbaaxaay yankinaare makko sa dalal sa bopp wàccee sa bopp ɓoyfugol makko ak sa woyof jokkere makko endam ak jokko mbokk yiddema ahla bayte en ak sa mbuggeel ci ahlu baytu rasul sallallahu alayhi wa sallam min ceerdanomo lépp ñu ngi la koy seedeel kanko e denndaangal seeɗa mo waɗi yow ak mbooloom sëriñ yu fi nekk kono hannde kanko tawde waaye yow la ñu fi fekk tey ko woni ko nee na si li nga nekk emin duwonomo heen ñu ngi lay ñaanal o tini yëg nga o tinaani yëgoo ene suuri ene feeñi nee na mu feeñ ak mu nëbbu emin duwonomo ñu ngi lay ñaanal emin nganndi minen chérifaɓe ñun xam nañ ñun waa ahlu bayt rasul o giɗo amen yow sunu soppe nga ɗum waɗi kalto min ngoni moo tax fu ñu nekk rek min duwontomo ñu ngi lay ñaanal taw giɗo ma ndax sa soppe ko hoore ma sa bopp la min kalade ko heddi ko ñun waxuñu leneen lu ci des dal makko nee na xam-xam bi ko janginta ko ak li muy jàngale peesama loolu buñ ko peesee ala ko ɗum wawi foti amul lu mu mun a tolloo ɗum noon min duwontomo moo tax ñu ñaanal ko duwono ceerno sa ñu ñaanal Ceerno Saada ko waɗata ko li muy def yo allah hokku men sen yàlla na ko yàlla kattanal allah walli kam yàlla jàppale ko ci ko ɓuuri lu ëpp ko jotti ko si li mu njoorto o sagata nee na Ceerno Saada ku taxaw la enen fof nee na ñun ñëpp donc allah hokki en am na lu ñu yàlla may allah haɗima ɗum yàlla tere ko kono ko allah haɗima ko waaye li ko yàlla tere eko waɗata ko ak li muy def a hattotakomo doo ci allah haɗima ko doo ci bañ a gis dara lépp di nga ko gis en yettama allah li mu war a def yépp nu ngi koy def ñu ngi koy santal yàlla yàlla na ko yàlla kattanal yo allah semmino yàlla na ko yàlla wéral kattanal ko allah yajjanama hen yàlla jaatal ko hokkamo mu may ko no jooɗori ni mu toogee kala komo waɗi to lépp lu nga xam ni dana ko jëfandikoo jangingol he ci njàngale mi gurdam makko ak dundam jawal makko allah ak jaamam yàlla ak addina ak allaaxira fo en duwoni lépp ñu ngi koy ñaanal dagal seeɗa mi jogi moom ak de mbooloom ñu fi toog ñëpp calmina kawa men noon ñu ngi nuyu sunu nijaay ceerno yunus ndiaye Ceerno Yunus Njaaj musidɗo men nee na sunu xarit la jinnaɗo men sunu xarit la sunu waajur la kanko eɗen duwonomo moom it ñu ngi koy ñaanal eɗen calminamo ñu ngi koy nuyu en seri mahmoud noon Cherif Mahmoud nag no mbiɗen ni ne faaɗi niñ ko waxee dafa xat kanko jogui konngol men waaye moo yor sunu kaddu yettinana hen mu jottali kaddu bi kala kala no wawi waade nu mu munte mel rek baax na ceerno ba ono mo mbiɗen no yewnan Ceerno Ba ku ñu wax ni mu ngi tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kanko woni salamu gargam moom moo tax man ma ñëw fi kanko timtini ñalawma moo ma yëgal jour bi kanko yimi duusmo moo ma ne gunge ma ko miñam hen sama rakk la ko giƴam hen sama xarit la janguiɗiɗam sama jàngandoo la ko kadi ko denɗam hen nee na sama njaam la ko rendini ko heewi nee na lu ñu boole moo bëre e dakar mi yummi hande Dakar la ñu jóge tey no way fadde ni fof ni mu xatee xat o haali wax na o yi hitande fof nee na at bu nekk ceerno saɗa noddama Ceerno Saad daf koy woo e yiiɗa o hawra hen mu bëgg moom mu teewe ko gantoji aduna nee na ngant àddina falo mu ñëw tere ko ñëw o hawrat hen nee na tey nag fokk ma mun a dem kadi wi ɗum ɗeftanma nee na nga ñëw gunge ma min gardi moo tax ñu ànd machallah comme kala koɓe kaale makko nee na lépp lu ngeen wax ci moom rek banggue monte annabi sallah si yonante si tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam banggue gandal ak xam-xam kala ko haala hen luñ ci wax rek mofti hen ko ɓuuri la lu de nebbu ci biir moo ëpp min koddi minen guurdi ñun ñoo dëkk ñoo dëkkandoo minen mawni ñun ñoo magandoo teyɗo musidɓe woɗɗa ñu fekk fi yeneen xarit taalibe ganda ko minen gonno ci ñi nga xam ni ñoo nekkal ndoo woon ci loñ ɗum kadi wonani min welta min wonano anduɓe ñun xamuñ ko woon yiide on ko ganduɗo nee na yéen bu ngeen nekkee ngeen wax nit borom xam-xam la min gandi ko gandu ñun xam nañu ni borom xam-xam la kalɗa e miña o ko li nga wax ci sa rakk mi emin jogui majmua goto nee na am nañu majmua wiyete ko ittihade ahli fouta ni nga koy tuddee ijtihaadu ahli fuuta kala keɗotoɗo ɗum képp ku koy déglu ene heɗomo toon dana ko déglu foofu jaabo namde muy tontu foofu ay laaj so wonano gandal bu dul woon xam-xam o wawatano wadde du ko mun a def canum nelaɗo allah no nee na sotu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam so woni gandu bu nekkee borom xam-xam daw ko hani ah lu war la de daw ko yooɗi ndax ak rafet daw ko moƴƴi ak baax daw ko feewi
ak baax الحسن alxasanu حسن xasanun وفي الشريف wa fi sharifi أحسن ahsan القبيب alqabibu قبيح gabiinun وفي الشريف wa bi sharifi kadi أكبر akbaru أي جنة nee na xam-xam سوني شريف bu nekkee lu tedd بود يودي lu rafet lay doon هذا نقول تكر نلاد nee na kii sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la تكر نلاد الله nee na sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ستي كده وني bu nekkee يعني من تنلاد muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam يعني حال نلاد muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam هاي ah loolu lu war la بابي ملتني مام nee na kontaan nañ ci yow Ceerno Baba كأجين nee na أكون ما يشير نساد nee na sa diggante ak Ceerno Saada غرداكو ba nga ñëwee أكون غرداكو ak li nga indi بعد يوم munuñ ko fay كل بايهم يلا يوم mun nañu naan yal na la yàlla fay ومن يقول wa man yaqul المؤمن bi muuminin جزاه jazaahu الله خيرا jazaakallahu xayran الله خيرا allahu xayran xayruhu كفاه kafaahu جنباه Ceerno Baba بلسان الجماعة bilisaanil jamaati والحضور wal huduuru يلا يدما yal na la yàlla fay يعني من كلمة ñu ngi lay déglu من كتمة ñu ngi lay dégluwaat قليل منك qalilum minka يكفينا yakfiina ولكن walakin قليلك qaliluka لا يقال له laa yuqaalu lahu قليل qalilun فليتفضل falyatafaddal مشكورا mashkura omo wiya omo haala khadir o wi wa fi wilayatihi aw kawnihi malakan qul innahu salihun tusdaq wa tuhtarami o adi wiide ko kana ibnu khalatihi fi jeyshihi khadirun o wi ene e konu zilqarnayni ko on o haalanno o wi ene jeeya e konuji makko ɓi nene makko ene wiye khadir on khadir jeeyaɗo e ɓi e konuji makko o wi on waliyagal mum ne luura ɓe mbi ko waliyu ɓe mbi ko maleyka ɓe mbi ko annabi kanko khadir kono o wi saɗa yiiɗi tan haalde ko yimɓe ɓe jeeɓi gonɗini wi innahu salihun tusdaq wa tuhtarami wimo tan ko moƴƴo sa wimo ko moƴƴo gonɗineɗa kadi guittaneɗa gueɗal kormeɗa nde wonno moƴƴo ene nawori fofof so neɗɗo wiyama ko moƴƴo ene mofti annabagal moƴƴo ene mofti waliyagal so neɗɗo wiyama ko moƴƴo mofti fofof nde waliyullahi khadir kanko e hoore makko nde o wonduno e Moussa ɗo ɓe garno ɓamtude ɓalal nde ɓe ɓamti ɓalal ngal nde ko ɗum woni ko wi Moussa wa amma aljidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fi lmadinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan ay o wi ko moƴƴo wadde en gandi ala ko woni dow ko moƴƴo ceerno ko moƴƴo wallahi ceerno Mouhammad Jamli oɗo ko moƴƴo min kawri kadi dewgal almudo makko ne wiye ceerno Belal Ba Bagodin min kawri ɗon ɗiɗi kanƴi fof mboɗi teski min cakkiri hawrude ko dewgal Abdou Chakour miñi amen Ahmad Ly ɓi ceerno Abdoul Mahmoud Ly ko jangde rendini en ɗo ko gandal kadi gandal hayso heewani so ene wondi e peewal ne wondi e nunɗal nafat toroɗo goto wirtinomo gaynako goto e nder ladde marra rajulun ala ra'i ghanamin faqala lahu madha ma'aka min al-ilmi ayyuha ar-ra'i faqala ma'i 5 kalimat o wimo an kam gaynako mbete aɗa jogui gandal holko ganduɗa o wimo mboɗe andi 5 won gueɗe 5 kalimeji 5 ɗum tan gandumi mboɗo yiɗi noon ɓeydanami 5 mi ɓeydira ɗum e gandalam he o wimo haalanam 5 ɗi ganduɗa ɗi ha para mi fuɗɗo ɓeydandema o wi la astamilu lkadiba wa sidqu mawjud min mi gollata fenade ɗon ɗo gonga ne woodi o wi la astamilu lharama walhalala mawjud nde wonno gonɗude ala ko foti arrasulu sallllahu alayhi wa sallam ko adi omo wona nulaɗo Allah o adi ko wonde Mouhamadoul Amin ɗum o adi wonde Mouhamadoul Amin makkanaɓe guinnirimo Mouhamadoul Amin kañumen ƴettanno jawɗele mumen desnamo wadde ko gonɗude hokkimo ko heeɓi ko foof ɗum ko guila o wonani Mouhamadou Rasulullahi so Allah ƴetti gon Mouhamadoul Amin waɗi ɗum Mouhamadou Rasulullahi waɗi koko hani saabu amin so waɗama Rasulullahi ko hunde hande o wimo la astamilu lharama walhalala mawjud mi gollata ko harmi ɗon ɗo ko e dagui ene woodi kadi rasulu nde ari ɗo tawi ɗo koko harmi ene golle
o tawi ɗo ko enɗam ne taƴe o tawi ɗo ko jiiba ne taƴe jiiba ne ñaawe ɗum woni ko tawno e oɗo e zamanu mo ari o jaahi law zurtana lawajadtana nahnu duyufa wa anta rabbul manzili Sharif Misbah ak Sharif yëpp fi fekk nga xamante ni say doom lañu di doomu Sharif Mouhamadul Amin yéen ñëpp ngeen di seetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na si wàllu dalal yéen a dalal yow yaa leen dalal ñun lañ dalal nee na jëf yi seen loxo la nekkoon nee na delloo nañ ko waat si seen loxo comme ni mu nekkee woon seen loxo yéen a yor kaddu yéen a yor ndigal yéen a yor loo leen wax loolu la ñuy def ñu wax Ceerno Ba jërëjëf nee na sa wax bi moom lépp ñaan la yal na yàlla fay yiw nee na sa gisa yow mu ngi sa kanam yow yaay digle yow yaay joxe ndigal nee na ñun dañuy jox ndigal rek mais ñu ngi lay ñaan nag si seen wàllu ñoom nee na jëf yëpp ngeen jëf ko yàlla ku baax ki mu nangu te mu nangu ngir seen maam ñeen daje nañu fi daaw yàlla dogal na daje nañu fi ren yàlla nañ yàlla may ñu fekkee déwén nee na waxtu bi dafa jeex nee ñu ngi delloo kaddu gi rek fu mu jógee woon minkum ilaykum insha allah taala ñu ngi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom moo fi toog toogaayu rasul alayhi salaatu wasalaam muy Chérif bi nga xam ne moom moo fi toog ñu ngi jël nuyoo bi yëpp di ko jébbal mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi toogee fii ci jotaay bi ci bés bi nga xam ne mooy bésu Thierno Sada Sy ñi nga xam ne moom mooy bésam bi tey ñu fekk fi ñi nga xam ne ñu fekk fi ay kilifa yu mag a mag suñu mënoon jaar kenn ku nekk ci turam ñoom ñëpp dañuy jaar ci seen tur waaye xam naa ci Chérif ak waxtu wi ni mu xatee xam naa timis lee mu jot ñoom ñëpp dañu leen di boole rek daxañ leen ci biir turu ki nga xam ne moom mooy Chérif mu yóbbaale leen nun nag ñëw nañ fi ki ñu fi yebal moom mooy honorable député maire monsieur Pape Songo Diouf moom moo ñu fi yebal moom ci boppam moom moo waroon a ñëw teewe jotaay bi xam ngeen ne chaque année bu jot moom moo fi doon ñëwal boppam teewal fi boppam waaye jamono ji ñu nekk nii fi mu ne nii nekkul biir Sénégal dafa voyage dafa tukki moo tax moom ci boppam fekkewul fii jotaay bi waaye moo tax moom ci boppam mu yebal ñu fi ñu ñëw teewal ko fi ak délégation moom ci boppam mu ne mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen sago di leen tiituroo tamit aussi moom ci boppam mu ngi feddalewaat kóllëre digganteem ak yéen ɗum noon wadde ina on yetta ina on jarna wiye mboni kadi on weltorano feewi kamo hoore makko o mboni kadi ɓura titinde kollaragal hakkude makko e mon
وصلنا بمولدي من kanjiti ndu waɗe ɗum ɗon noon eɗen puɗɗiro dow walla less e bisimilla o wi ceerno men ceerno Mouhamadou Bocara inniraago ceerno Mouhamadou Bocara Kane ko ɓii ceerno men ceerno Mouhamadou Sada Bal duɗal bumbagal ko yamiroore ceerno Mouhamadou Sada Bal ceerno Mouhamadou Sada Bal noon ko almuudu ceerno Abdoul Qadir li to Thilan kullu shay'in yuraddu ila aslihi o wii kamɓe ɓeeɗo hay so wonaano wonde ɓe sérifaaɓe wonde ɓe tan cilonnaaɓe ɗum ko golle mon allah amalu talidu golle noon ina jibina qur'ana ceerno Abdoul Qadiri mo jannginno ceerno Mouhamadou Sada Bal ceerno Mouhamadou Sada Bal janngini en on qur'ana woni ceerno Sada on qur'ana kadi woni ɓeeɗo sukaaɓe hannde hada noon ibnuhu ceerno Mouhamadou Bocar ko teddungal dental ngal e gardugol sérifaaɓe ɓe e yaɓiroore mumen wonani en imam to baŋnge kettugol kanko ceerno Mouhamadou Bocar enen fof kadi gonen hettiiɓe tawi o rewi e laawol ma an sohna Aminata tan o heɓat ko keɓɗa ko inchallahu taala ha joni kadi taane sheeri ma taane buya mo ganduɗa ko jiɗɗo alqur'ana o wi kanko kam no weltiniɗi wona enveloppe goto o waɗata ala ko labbo pop e tunde mum anne enveloppe ma nini ina foti enveloppe goɗɗo noon no fonno arde taw on ummorike ceerno Jamliba koɓe moƴƴuɓe way ɗum ño bahal ken koɓe mbawa fewnude e neɗɗo goto am na ci nit ñi ene e maɓɓe dañuy yàq bonnoɓe ɗum ño bahal ken ɓe mbawa moƴƴude e goto am na ci nit ñi ene e maɓɓe noon dañuy defar koɓe pewnoɓe ɗum yàq ken kono ɓe mbawa bonnude hay goto moom nag yàlla dimbali na ko on ko noon ceerno Jamli Allah moƴƴanimo dafay baaxalaate o moƴƴinowo o pewnowo ko ne o weesuna ci nekk ko yawti e wonde tan mo saqqif ko jannginowo tan mo fakka pindinowo moom dafay formé ñoo xam ne dañuy yete pindinooɓe o pindinoowo tan ko ene findide yimɓe fa tabarakallahu ñaari fitam yi jàng léegi ɓeeɗo tanaraatno ko ɗiɗo janguɗoɓe joni joni ñu génni ci biir école ñamuya jangatuɓe e janngirde ɓe o janngini ba pare ñu nekk ay xale yu jigéen caggal ɗum ɓe ngoni sukaaɓe rewɓe limu réussir ni ko hisiɗono noon soko Fuuta yëpp réussir on depuis dembo koye Fuuta fof ɓe kisino ko wayi ni gila hanki gila ko ɓooyi képp ko juddoo Fuuta nekk woni yumɓe e gorole ɓe jigi on sahaa kala jibinaaɗo Fuuta wonta ko woni ni waye Fuuta dañoo jëloon janngal goorñi ɓayi jigéen Fuutankooɓe ɓe ngaadoraaki jannginde rewɓe ko worɓe tan ɓe ngaadori jannginde amoon na ay benn ene woodi noon seeɗa ɓe ene janngino no ɗumen rewɓe assalamu aleykum seeɗan ɗe mbiyon keɗo enen fof en tinno keɗoɗen en baraji oɗo ɗum ɗo addi en kettoɗen en fof ceerno Jamli noon tabarakallahu Jamli tawi mo won noon ko tabarakallahu fekke moom moo yar ceerno Sada bu baax ni yar ko neehi kon ko janngini ceerno Sada oɗo moƴƴo walla boog moom moo ko defal duwaawu ko ijaza walla kon ko duwani waɗanimo ijaza jox ko ndigal mu jàngale alquranul karim mo yamiroore komo janngina alquranul karim ceerno Sada daaw ay xale yu góor la fi jox ijaza ceerno Sada tawde kono o sahaa ko sukaaɓe woɓɓe ko kiɗo ijaza ñaar la won koɓe ɗiɗo ren mo bole ñaari jigéen hikka o watti heen rewɓe ɗiɗo ñu tari fii ɓe janngi ɗo hene qur'ana e jeekanamo moom ceerno Jamli yeeso makko konko ceerno Jamli tabarakallahu ceerno Sada a jaaraama
tabarakallahu wi ceerno Saada a jaarama ceerno Saada jërëjëf wi ceerno Saada a jaarama di ceerno Jamli a jaarama no feewi ceerno Jamli jërëjëf fa tabarakallahu wonti fahru o wi wonti waso Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.